dañuy jël gaal gi ñun ñu amul bu doon Paris la ko woote amuñu kudul moom. Bougane bàyyi leen stade Iba Mar Diop ku mun na def ma xool ba xam ni ko feesal. ku mun na def kii man Bougane man du feesal këram barke alquran lii non Bougane amul Bougane waa Pastef ñooy mbooloo am xam nga nuñ doonee mbooloo dañ koy topp di ko kaañoo mu yaakaar na moom am na mbooloo billaay walaay talaay xajatuñ fii Sonko xajuñ fii xajuñ fii nañu laajul xalaat na lool. xajuñu fii laajul xalaat te Bougane bu dee mun na woote amul daray mbooloo day sóob bu dee mun na woote billaay walaay talaay am ku mun na def Sonko rek jaajëf ñun Sonko la ñu topp ak Diomaye Sonko ak Diomaye la ñu topp maa ngi tudd Ibrahima Diaby soolo ñu ko soolo ñu bëgg soolo ñu ko ñun ñoo sama projet bi moom la ñu soolo ay dégg Diomaye Sonko la képp ku bëgg dëgg bëgg jub bëgg rek ñu topp ñii bëgg ba xaw ma nag ku bëgg leneen mais affaire bi nañ Diomaye ñun Diomaye rek la Diomaye kese Sonko à vie waaw